internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen dëgtal li gën a fës xëtu njëkku yéenekaay yi tey jeudi di 13 octobre 2022 dañ koy tàmbaleeg Walf Quotidien ñoom nag dañoo fësal nomination yi nga xam ne am na démb ci conseil des ministres wante itam dàq bi nga xam ne dàq nañ ko Abdoulaye Bibi Baldé ci bopp La Poste ñëwaat nañ itam ci Malick Gakou mi nga xam ne mu ngi addu jëmale ci ni nguur gi bëgg a doxalee ngir wàññi njëg yi nee na nag doxalin bi nga xam ne jël nañ ko du noona Vox Pop ñëwaat ci mbirum souveraineté alimentaire maanaam moom gi nga xam ne Sénégal war na ko moom boppam ci wàllu ba dund ñu ne nag feek at mi di jeex njiitu réew mi sàkku na ci jëriñ ji mu dénk wàllum mbéy mi mu amal ko ci ab jàngat ñëwaat nañ itam ci Abdoulaye Baldé miñ ne nag ñu ne Macky Sall mujjee na ko dàq ci bopp groupe La Poste. Le Soleil yéenekaay ñëwaat ci bëgg bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall bëgg na Sénégal moom ko boppam ci wàllum dund ñu ne ministre sax de l'agriculture wax nañ ko nag balaa at mi di jeex kon na daal wane loo xam ne kon dina tax ñu mën a doxal boobule bëgg-bëgg ñëwaat nañ itam ci tali bi ak nit yu bëri ya cay dee ñu ne nag ci diggante 1er janvier ak 30 septembre lu toll ci 519 personnes kon ñàkk nañ seen bakkan ci accident yoo xam ne am na ci kaw tali bi bés bi le jour amal ab reportage boo xam ne fële ca Mbëbës la muy nag ay xale yoo xam ne foraatu ca mbalit ba mooy seenu ko liggéey ñu ñemeek sax ñoo xam ne yenn saa yi dañuy néewi at lool ñëwaat nañ itam ci Abdoulaye Bibi Baldé ma ñu dàq La Poste ak nga xam ne moo ko fa utu wante itam suñu gaynde gii di Sadio Mané nga xam ne nag dugal na 200e buyam ci club ba Tribune yéenekaay ñëwaat ci l'armée bu Sénégal ak nag ay coppite ak nomination yoo xam ne njiitu réew mi amal na ko fa wante itam dikkaat nañ ci Macky Sall ak doxantu boobu nga xam ne mu ngi ko doon amal ci banlieue bi nekk ci otom ñu ne nag est-ce que moom du amal ab doxantu boo xam ne da koy def ci hôpital yu Sénégal yi Libération yéenekaay ñëwaat ci Ousmane Sonko ak convocation boobu ñu doon wax ne dañ ko convoqué ba sub tey bii ci mbirum Sweet Beauté ñu ne nag kenn convoqué ko ba fi mu nekk nii ñu ne nag dossier bi daal ba fi mu nekk nii kon mu ngay nelaw ñëwaat nañ itam ci mbirum réseaux sociaux yi ak ñaari nit yoo xam ne tegati nañ leen loxo kuy wuyoo Alaaji Abdoulaye Jonn ak ka ñuy wax Ndongo Diop ci ay publication yoo xam ne kon dañ ko def ci réseaux sociaux yi Stade yéenekaay ñëwaat ci mbirum Sadio Mané suñu gaynde gi ñu ne nag la mu dugal ci ay but daal ci club démb la mot 200 ñëwaat nañ itam ci Kalidou Koulibaly mi ne daal fi mu nekk nii bokk na ci défenseur yi ci gën a xarañ ci àdduna bi te it mën naa indi lu bëri clubam ak lii di équipe nationale L'Évidence quotidien ñëwaat ci nomination yi am démb ca conseil des ministres mu ne nag fal nañ Néné Fatoumata Tall Aymérou Gningue Yoro Moussa Diallo Abdoulaye Diop ñëwaat nañ itam ci Aly Ngouille Ndiaye ñu ne fi mu nekk nii nag kii di njiiti réew mi nee na ko nag gaawal mbir ya ngir ñu mën a daal defi doxi jéego ana Sénégal nan lay moomee boppam ci wàllu ba dund L'As quotidien ñëwaat ba léegi ci armée nationale ak daal coppite ak fal ñoo xam ne dañoo yekk seeni garaat te njiitu réew mi amal ko ñëwaat nañ itam ci ab mbir boo xam ne dafa xew fële ca lycée bu Mexe ñu ne ay defkatu ñaawteef yoo xam ne daal dañoo nëbbi seeni kanam ñoom ñoo fa ñëw jël fa ka nga xam ne moom mooy doomu gardien ba pare yegg ca kawam Le Quotidien yéenekaay dafa ñëw ci vote boobu nga xam ne dañ ko doon amal fële ca Nations Unies ngir sanctionner waa Russie ci nangu bi nga xam ne nangu nañ ko ay territoire yu Ukraine ñu ne nag Sénégal bi la yoon soppi na doxalin ndax dafa voté boobule proposition Les Échos yéenekaay ñëwaat ci représentation bu Afrique fële ca Conseil de sécurité de l'ONU ñu ne nag fi mu nekk nii Sénégal daal mu ngi cay dox ay jéego yu am solo te it nekk na ci position bu baax a baax ba léegi Les Échos ñëwaat ci mbirum moom gi nga xam ne Sénégal war na ko moom boppam ci wàllum dund fi mu nekk nii nag ñu ne Macky Sall daal dafa bëgg doxalin boo xam ne bu gaaw lay doon te it loo xam ne lu mucc ayib lay doon L'Observateur L'Obs su ñëwaat ci mbirum hydrocarbure ñu ne nag fi mu nekk nii ay jafe-jafe mu ngi yoot secteur boobu lu ci mel ni kon pétrole ak gaz ak essence ak ñoom seen ñu ne nag 375 milliards yoo xam ne Sénégal yore na ko ci ay bor loolu moo nar a indi kon ay jafe-jafe
ci boobule secteur. réew mi quotidien ñëw ci li nga xam ne moom mooy Abdoulaye Baldé ma ñu dàq ci li nga xam ne moom mooy boppu La Poste. ñëwaat nañ itam ci ab sextape ñu ne nag mbir moo xam ne sax tribunal la mujjee muy ñaari responsable yu Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne dañ leen filmer ñu mel ne leen seen ndey juree woon. Sud Quotidien lañ koy jeexale ak nag tali yi nekk ci Ndakaaru yoo xam ne dañ ci nemmeeku ay yàqu-yàqu lu si mel ni ay tali yu bënn wante itam ay kàmb ak i tali yu taa ñu ne loolu nag tax na ba ñi di dawal oto daal ci jafe-jafe la ñu nekk. Lii la ñu indiloon tey ci li gën a fës si xëtu njëkk yéen kaay yi di leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf.